bisu keroog lañ ko jalax mu wéy géej ñu naa ko leena sànku ngir dangaa léej Bamba ne leen fudul fu yàlla nekkul mbaalu mu wuute loole daal laa nekkul. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa As-Samadiyya maa ngi leen di nuyu di del si ci dig bi ma leen digoon ci waxtaane sëriñ bi ak bis bii ñu dëgmal te mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar xanaa fàttali lay doon rek waaye jàpp naa ne ñëpp xam nañ li waral bis bi waaye nag wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin fa zakkir in nafaati zikra sa yazakkaru man yaxsha kon nu fàttali waxi ñu baax ña Cheikh Abdoul Ahad ak magam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Fadil ak mboolem yi ñuy jëlee ci mag ñu baax ñi tukki bi dafa am ñaari sababu zahir ak sababu baatin sababu zahir bi mooy sëriñ bi mu jógee Mbàkke Kajoor mbooloo toppe ko fa te mu andi lu bees lu ñu xamutoon ñëw Mbàkke fonk ay bokkam lool bëgg leen lool waaye mbooloo mi bëgg ko lool duñ ko yemale kenn te loolu miinuñu ko woon ci bokk gi miinuñu ko woon ci réew mi mu mel ne loolu jaaxal na sëriñ bi ndax mënta bàyyi ñi ko topp te mënta bàyyi ay bokkam mu ne si feet dem ba dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam di suuf su sell gor ko def fa kër def fay tool yóbbu fa ñuy tarbiya ak ñiy jàng di dimbali ay bokkam di maslaa ak ñoom di leen jox seeni cër ba noppi téye mbooloom teg ci ab diir di wër Touba ni ma ko waxee woon rek booba njaboot gaa nga fa Cheikh Mouhamadul Moustapha fa la gane àdduna ci biir wër gi sëñ bi wër Touba muharram boobu Cheikh Mouhamadul Moustapha gane àdduna ci la sëñ bi gisee Touba nekk ca sanc ba ca rajab sanc bi nopp mu sanc ko sanc bi nag moo tolloog gane àdduna ak Cheikh Mouhamadul Fadil moom Touba juróom-ñaari at yooyu nag ku ne fekk na ko fi buur yi ceddo yi sëriñ si mbooloo mépp di xalif yi jóge ci réew mi di ko fekk si ngir njariñ li mu yor te amul lor ak yar bi muy yare nit ñi te amu fi woon ak njàngale mu bees bi mu indi te amu fi woon loolu tax ñëpp bàyyi ñëpp ñëw ci moom loolu nag andi na fiiraange ci seen sëriñ si ak ci buur yi ak ci tubaab yi ba am murid daj na fi lu ne te loolu yaakaar naa ko xool histoire suñu Aliou Diouf suñ Babacar Thiargane du ma ci sori yooyu dana ko firndeel waaye ba mu demee nag ba nga xam ne atam mu mujj 1895 am na juróom-ñaari at ci Touba def na benn li'tikaaf ci jàkkee Sëñ Mbàkke Madina ji fekk booba sanc na Daarul Xuddoos ndax kërug Touba gi moo jiitu waaye da caa teg ñetti at ba ko ñeenteel mu sanc Daarul Xuddoos bari loolu mu fii ne ñëpp di ko fekk fii jàkkee Daarul Xuddoos yi ne woon fi la jàkkaam ne woon mu def fi li'tikaaf ci koor googu salaam salaam feeñu ko jox ko garaatub xawsul xutbu waaye sëriñ bi feeñu ko won ko lam bëgg te loola la koy may mooy dem ci tukki bii ak nattu yu rëy yi mu àndal di mi ataani wa xamsan wa samaanuuna ñaari téeméeri natt ak juróom-ñett fukk ak juróom tolloog limu suratul baqara sëriñ bi nangul ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu signé mu ne kon génneel dëkk bi ndax da nga koo aar te suñu borom nangul na la ko dara du la fekk lu la métti xarasa allahu taala min kulli makruhin wa waquf bi ci des it da nga am nijaay joo xam ne dafa am cër ci boromam lool bu gisee am nattu di dañ ñëw ci yow dana ñaan yàlla teggil la ko te yàlla rus na ko muy sëñ bu soobee magi maam jaara moo tax sëñ bi daal di génn dëkk bi yàkkamti lool ñu wari ba mu dem bañ waree rek ñaari fan la ci teg defari bagaasam génn seeti dëkk boo xam ne nattu ba dana ko fa mën a fekk kon daa gàttandu ci nattu bi daal di Mbàkke Bari nga xam ne ay maam ñoo ko sañcoon muy asalaat ko def fa daara def fa kër mbooloo mi di ko fa fekk loolu kori la bañ jee ba safar rek ci la lii am benn yoon la fi génn ñëw Mbàkke jaale sëñ Bousso bi mi nga xam ne moo gàllankooroon tukki bi ndax li fekk demul rek nattu bi du mën a tegu ci kaw sëñ bi bi mu dikkee sëriñ Masamba Faati rakk sëñ Mbàkke Bousso moo ko sant mu siyaare barab bi jaale bokk yi
daal di dellusiwaat jeerut sax Touba daal nekk Mbàkke Bari googu nag ba nattu bi tàmbali ruuxale yi tàmbali xam ngeen ne ñiy nettali ak ñiy waxtaan ak ñi bind ñëpp bind nañ ci loolu jëruma di ci jaaraat waaye boobee rek ci la ruuxale yi tàmbali ba quartier gi ñëw ngir jël si sëñ bi ba sëñ bi yónni Ceerno ba fukki fan ak juróom-ñett yii nag ca guddi ga du guddi ajjuma ca ngoon ba seddi gaawu guddi googee ci la def xasida gi muy tuddee xamitu man yaxsimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar tënki ko xasbunallahu wa ni'mal wakiil tàggatoo soxna Fat Ja nee na mi ngi waxtaan ak ñoom di leen fàttali nattu yu rëy yi gaañu baax ñi daa am yonent yeeg nit ñu baax ñëpp di leen dànkaafu daal ndax bañ dara bett leen waaye waxaa naa ak ñoo xam ne xam nañ ne kii mi ngi am lu muy waajal ak di kurkuri defari bagaasam yëpp ci guddi gi ca fajar ga rek ba mu jullee ca jàkka ja dem na bay bëgg a duggaat ci kër gi daal ne laa ilaha illallah ay wàcc maa ngi bëgg a duggaat ci kër gi te fàtte woon naa ne duggaat ci araam na ci man nañ daal di dem nañ ma andil fas wi kon ci buntu jàkka ja leen ko andil fas wi mu woo ñaari taawam yu baax yi Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil woo rakam ju baax ja tey loxol nday jooram borom Daarul Muxti Cheikh Ibrahim ne ko dénk naa la njaboot gi ak liggéey bi fu ngeen mën a jaamoo yàlla dafa jàngale tey liggéey bu ngeen ko mënee fii baax na bu ngeen ko mënut fu ngeen ko mënee ci réew mi baax na daal di fam ñaari loxoom yi teg ci ñaari taawam yi boppi ñaari taawam yi ñaanal leen ci seen bopp ya dénk leen yàlla akub yonenteem daal di tàmbali rëppatal nag fas wa di dem nag ànd ak ñenn ñu néew ñoo xam ne sëñ ma bañ ca la bokkoon ak ñenn kon foofu laa ko yemale ba ëllëg ودر بي جملة الملوك وجل كراجي وكالجار ونجي